waye daga fatéré commission bi nga xamné tamit Bilal amna ci rôle bu reuy mën nañ wax sax ni xeyna moy président d'organisation tax lu fi am rek mo koy organiser Vie Ndiaye ni di Bakary Ndiaye tamit mo yoré commission sociale yi nga xamné tamit ñoo ngi def ay djégu yu reuy ci gox bi ak yeneeni gox ndax ñaar ñu ñu dégg ni dëngo nañu jubo wuñu muy jëkër ak jabar wala muy sax mag ak rak commission bi da fay jog dem fexé ba jubalé len fexé tamit ba sét ci lañu denc yëkëti dimbalé len loolu commission bi def na ko ay yoon yoon kon tay tamit ñoo ngi sant yalla yi nga xamé yalla wërsegal nañu ñu am jigéen ñu takku ñu melni yeen kon yalla yalla fay leen yow tamit yalla sila mom tamit dañ koy gëreëm bu baax mom ci diine rek la yëngatu jaral na ko lu nekk dem rek la tassé bu mo wax ko mu tém ci kon ñu koy dalal rek inshallah dina bok ci ñi nga xamni way wara joxé yenn diplôme yi kon sila wajjal ko inshallah bu ñu paré nak ñu joxalante ay carte ñaanalante ay su ko défé ñu del wat ci liggéey kon ko li day tém ok na li ki mom sa ligay lay do yaay wo par ken inshallah ando do def na la ko nek ci taw ni ci tay mo don mo tere rek feñal tout ci taxaway ni way ba tout a feñal wa taxaway la rek comité jakk ni bu tudde cosebe ñepp ci nek mor ki ñu ñepp donc ne comité bi rek soxlu ñu ñu sant partout quoi laal bi ñu ñu commencé ci diplôme yi nak comme ñu ko wax attestation de participation comme ni ko imam waxe ni di wone sen di jass bi wone ni participer ngeen ci formation yi fa amon ci 8 jours yi ñu ci jëk wo du mo mo gëna jang wala mo gëna xam du nonu le ñepp yépp comme que ni la du katé la rek bu sa tour fay nak ñu jëk ñen yalla wo joxal ñen ñepp yépp kep diplôme bi amul ki après nu ko fi wala amna fi lu def fi def lu ko fi diplôme bi ben la jang bi ben la tubal kala ci ñu gis ñu ñen ñepp ku nekk taxaway taxaway ñu wara taxaw ta amul yaakaar ci tagu ko gëna taxawal donc ñu xamé ko non ko no xamé ta sa fekete mi da sa mën nga ko jël mu jëm man nga ñëwé ni ñu jox ñew ni ñëwal ni ñu jox lu sa diplôme di jox taxaw ak imam ko